أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعبد لله وصلى الله على مولانا رسول الله وعلى آله وصحابته أهل الله لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تاتي لنا بظفر mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kàddu yi may fas yéene yëkkatiwuma ko ngir raddu kenn ngir delloo kenn ay kàddu waaye dama ko yëkkati ngir xettali ñi nga xam ne dañuy nelaw ak itam attirer seen attention ba ñuy tuddee awliya u shaytaan waliyu shaytaan yi duñ leen këf loolu nag maa ngi ko sukkandiku ci wax yàlla subhanahu wa taala laaxe biir yi wa tawaasaw bil xaqi yàlla moo ne ñu dénkante dëgg waaye ba tey maa ngi ko wéer ci wax yonent yàlla muhammad yi mu ne ad diinu an nasiha diine lépp laayante biir la waaye ba tey maa ngi ko wéer ci wax yi mawlaana cheikh ibrahim radiallahu anhu bi mu ne annaaji minna yaqutu bi yadi axi ku mucc ci yéen mooy ku fexe ba tegu ci siraatal mustaqim na dimbale kum gis mu tegu ci beneen yoon wudul siraatal mustaqim dama am kàddu yoo xam ne gannaaw boo xamee ne métti na ma lool ma naqarlu ko lool kàddu yoo xam ne dama dégg benn kàccoor ndax noonu lañ koy mën a tuddee benn mutakabbir benn kaddaab muy saxal di wax ne yàlla subhanahu wa taala ci boppam saagakat la maanaam saaga na yonent Yàlla Muhammad ci boppam saagakat la ndax saaga na mu ne Mawlana Abubakar Siddiq saagakat la ndax saaga na mu ne Cheikh Ibrahim Niass ci boppam saagakat la ndax saaga na li yépp nag mu ngi ko wax rek ngir layal aw saaga wum def wala ay saaga yum def ñu tasaare ko ndaw kàddu yu ñaaw yoo xam ne su ko ab noon déggoon noonu diine noonu tariqa noonu faydu bu ci jotee dana kontaan lool ndax dana xam ne am na ndam ndax nga jàkkaarloog sa noon di ko tuumal dara mu xëy benn bés jël tuuma yooyu taqal ko boppam saxalal ko boppam dëgg-dëgg loolu ndam la ci noon bi jàkkaarloog ku mel noonu te ki def loolu dëgg-dëgg du yëg ne sax mu ngi may ndam noonam ci kawam loolu nag mu lay xamal ne ku def lu mel nii koo xam ne àgg na ci naxu fu toll nii kooku li lay xamal ne pour ñu nax ko ci woote caaxaan yi lu yomb la ak lu mën a jàng nag ak lu mën a xam ku ñàkkee xel nii ku ñàkkee niveau nii ku ñàkkee capacité nii di wax naan dañ ma saaga ma fayu mel ni ak gone gu tàmbalee juddu kooku dëgg-dëgg pour ñu nax ko ci maay xalifa yàlla dafa yomb lool ñu ngi ñaan yàlla nag mu jéggal ñu sunuy bàkkaar ñun ñépp waaye nañ ko ñaanal yàlla mu jéggal ko ndax moom yaakaar naa ne du dellu gannaaw ndax mutakabbir la anit la faxuur la muxtaal la jahul la xasuud la na ko ñëpp yërëm te ñaanal ko yàlla mu gindi ko su ko defee yàlla subhanahu wa taala ci boppam mi muy wax ne moom saagakat la te saaga na yàlla liñ day gis ci alquran moo yàlla nee na wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghairi ilmin yàlla nee na ci alquran maa ngi leen di digal yéen jullit ñi bu leen saaga ñi weddi yàlla di wooteel leneen lu dul yàlla yaa ngi dégg de fii dafa niroog mawqif bi trop ñi wooteel keneen ku dul baay di saaga ñooñu dëgg-dëgg bu leen saaga ndax bu ngeen leen saaga dañuy saaga yàlla dégg nga te su boobaa loolu du li gën kon nag yàlla ci boppam moo saxal moo wax ci alquran ne bu leen saaga sax ñi weddi yàlla xolal wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi ñi weddi yàlla di wooteel ay ñoom laataag manaataag hubal ñooñu sax bu leen saaga ndax bu ngeen leen saaga dañuy saaga yàlla te duñ xam ne saaga nañ ko gis nga de waaw nag bu fekkee yàlla mooy aaye saaga ab yiifar naka nag saaga ab jullit kii taxaw ne yàlla saaga na yàlla saagakat la yàlla wax ci alquran kii dëgg-dëgg bu lay woo ci xam-xam
yow war ngaa yeewu war ngaa xam ne kii daf lay nax mais wala boog dafa xam texte yi di topp ba kanam kooku nag moom yaakaar naa ne kooku ku dem ba xam mbiram war ngaa jéem a geestu nag taxaw bu fekkee da nga àndoon ak moom nga taxaw xool sa bopp su dee da nga ko toppoon nga wëññeeku buñ demee ci yenent yàlla muhammad mi mu wax ne itam saaga na yenent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam wax na ci xadis bu wér ne sibaabul muslimi fusuqun wa qatluhu kufrun saagab jullit kàccoor la képp kuy saagab jullit xamal ne yow kàccoor nga képp ku reeb jullit xamal ne yow yéefar nga li yenent yàlla muhammad moo ko wax waaw ndax yàlla mi wax lii daf koy wax ba pare santaane ko di def contraire bi haasha ndax yenent yàlla muhammad mi dégle lii daf koy bàyyi di def leneen boo ñëwee saaga niñ koy firee saaga ashatmu huwa kalimatun qabihatun kàddu gu ñaaw saaga mooy nga wax kàddu gu ñaaw goo xam ne soo ko waxee nit ki dafay jam sentiment am daf koy lor ci biiram te Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wa nafaana bihi moom nee na yenent yàlla muhammad mi maamam nee na ko qul li asxaabika an la yu'di ba'duhum ba'da fa inna dhalika yu'dini waxal sa taalibe yi buñ lorante ci seeni biir ndax buñ lorantee man yenent yàlla muhammad la ñuy lor dama koy yëg yaa ngi dégg de kon nag dëgg-dëgg yàlla dafa aaye saaga yenent yàlla muhammad aaye saaga Cheikhu Tijaan yi aaye saaga Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne mooy suñ sëriñ gën ñoo jege moom nee na laa tadribu abadan laa tashtumu abadan wa in duribtum fa sabran innakum suburu dégg naa koo xam ne bët bu seen mu jàng bayti bi waaye foofu mu yàq ko dégg nga innakum subura ak laa tashtimu ak di wax yu kenn xamut ah bàyyi ne laa tadribu abadan bu leen dóor mukk abadan laa tashtumu abadan bu leen saaga mukk wa in duribtum buñ leen dóoree indi ci buñ leen saaga ndax bayti bekko atul waaye indi ko fa wa in duribtum buñ leen dóoree wala ñu saaga leen fa sabran na ngeen muñ innakum suburu ndax yéenay muñaakoon yi da ngeen àgg ci xibma ci muñ kun bu leen dellu ginnaaw nag di dégg nga dóorante wala di saaga wante bàyyi ne woon ne bu ma kenn fayul ala kulli xaal xadiya bu doy war ca Gàmbi léegi nag tey gis nañ ay kàccoor yoo xam ne dañuy askanu ci yàlla di askanu ci yonent bi di askanu ci Mawlana Cheikh Tidiane di askanu ci Cheikh Ibrahim Niass di leen dundee ci dóor marto ko trian yemuñ ci loolu waaye di tuumaal yàlla ne dafay saaga di tuumaal yonent bi ne dafay saaga di tuumaal Abubakar Siddiq ne dafay saaga di tuumaal Cheikh Ibrahim ne dafay saaga nee na Cheikh Ibrahim saaga na ci benn xasida saaga yu baree bari déggal ma wax ju ñaaw ji déggal ma waxi buxtaan yeeg zuur yi loolu naka la ko nit mën a waxee ànd ak sa conscient toog di wax yu mel noonu yàlla da saagakat la day saaga yenent bi day saaga sina Abubakar day saaga Cheikh Ibrahim saaga na te ñëpp xam nañ xale bu juddoogu sax xam ne saaga baaxut dof yi xam nañ ne saaga baaxut nga ñëw nag yu bon yooyu noonu nga taqal ko ñu sellee nii ne ñoom dañ koy def ndaw kàddu yu ñaaw ndaw kàddu yu suufe ndaw kàddu yu aji réer ndaw kàddu yu ku rëy-rëylu kàddu yu ko mën a fent kàddu yu ko mën a fen kàddu yu ku ñeme yàlla kàddu yu ku ñàkk kersa kàddu yu ku ñàkk muru'a ku ñàkk dégg nga wafa kàddu yu ku ñàkk amaane ilmiya dëgg-dëgg yal na yàlla fay waxkat banaan inna samahata wal muru'ata wal wafa maatat bi mawti sahbi qawmi muhammadi samaha ak muru'a ak wafa dee nañ bi saxaaba yi deexee dëgg-dëgg wax ji dafa mel ni tey wàcc na ci jamono lépp nag léegi nag maa ngi leen di bàyyiloo xel yéen mbokki taalibe yi yéen jullit ñi yéen nit ñu baax ñi yéen ñi bëgg lu baax képp ku mën a taxaw wax ju toll nii enregistré ko tasaare ko ndax moo ko yónnee nit ñi man mii moo ma ko yónnee te am na kum ko yónnee mu yónnee ma ko te mu ngi ci groupe yi di wax ne yenent bi day saaga Cheikh Ibrahim day saaga yàlla day saaga bëgg koo lay gis naa kenn ci ñoom def benn vidéo ñu dugal ko internet muy lay ne wëllu yàlla dina saaga wëllu yàlla dina saaga di lay loolu te yéen ku leen saaga ngeen mer ku saaga seen sëriñ ngeen mer ku saaga seen wayjur yi ngeen mer ba pare ngeen taxaw ne yàlla dina saaga loo xam ne baaxut bëggu leen ku leen ko def
ngeen askan ko yàlla subhanahu wa taala dëgg-dëgg lii mooy xamal nit ñi ne ku wax lii kooku bu ne may xalifa yàlla fekk dafay nar dafay trian dafay propagande dafay arnaqué dëgg-dëgg warul leen a jaaxal waaye nag sawfa tara idan jalal gubaaru afarasun taxta sarji am himaaru allahumma hadi qawmi fa innahum la yaalamun ñu ngeen yàlla mu gindi ñi ndax ñàkk a xam rek ci lañ nekk allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfe Baay